mbaa et amul ci et amul de. voilà waaw. da nga koy guddee waaw da nga jël yëpp. jël naa waaw comme niñ koy defee rek ci dëkk bi fii di Arafat te journée bi xam nga rek gis nga ni mu demee tey am na ngelaw bu bëree bëree bu fi am ndox bu bëree bu fi am yéen bi ngeen génnee dugg ci biir dëkk bi maanaam nan ngeen dundee ngelaw bi ak ndox bi. waaw ni ñu duggee ci ngelaw li mooy ànd ceeg ay xel mu dal. ànd ceeg discipline ànd ceeg engagement boo xam ne. donc engagement bu mucc ayib la. mais yooyu yëpp dañuy sukkandiku rek ci hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne. maanaam hubbul watani minal imaan yi. bëgg sa réew mu ngi bokk ci gëm yàlla. te donc bëgg suñu dëkk. moo tax ñu sacrifice suñu bopp. dëgg la xuus ci ndox mi. xuus ci taw bi ak coono bi ñu jàngwante ñëpp. dëgg la ngir lan la. aar suñu dëkk. ak sàmm suñu kaaraange dëkk loolu moo ko. d'accord waaye xam naa ne bi jour ni tey bi di jour bi nga xamante nii maanaam métti na lool ci journée bi parce que ngelaw bi bëri na bëri nga xamante nii xam nga même bi dëkk bi bëri na garab yi nga xamante nii ñoom te gis nga ñu ngi sax ci biir dëkk bi maanaam bi ngi demee bay dem yéen daje ngelaw bi yéen a ngi bàyyi xel seen bopp bu baax wala déet. bu baax waaye loolu yëpp. donc dafa nekk loo xam ne. journée la boo xam ne yàgg nañ ko jàngawanteeg fii. dëgg la depuis ci nawet ba léegi. donc ñu ngi jàngawanteeg ay bis yoo xam ne bis journée yu métti la yoo xamante ne ñu ngi koy jàngawanteeg. waaw moo tax ba nga xam ne bi ñuy dem itam. dañoo sukkandiku ci donc mel ni ku ne ci jihaar rek. dëgg la jàpp ne doon suñu bakkan rek ciy des. ndax ku ne xam ne lu ne mënoon na ci xew ndax ngelaw boo xam ne lu ne day ñëw di daanu ci sa kaw. waaye dañoo tegoon suñu bakkan rek ci jihaat xam ne benn donte la suñu bakkan daf ciy des. wala xaw la dañuy nekk loo xam ne donc ci jihaat lay doon loolu moo sababoon rek. sonnoon ci mbir mi. dëgg la waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamee ne amuñ ci benn gaañu daal amuñ ci benn blessure incha allah. dëgg la waaw ñu ci taxaw ak ki ñuy wax moo seen Cissé. Massar Wade ak bureau. mu nekk liggéey boo xam ne tey bu mucc ayib la di leen jaajëfal di ñaan yàlla rek sàmm leen aar leen donc ba mébét bi ñu am ñu yeggali ko incha allah. dëgg merci. macha allah. ba fees dafa fees. wuy sa bënde waaye dana jëlaat dina jël dina jël lool sama téléphone.